wa muxti'ul qiblati aji mooy xibla ma'murun ku ñu digal la bi an yoon yi da ci mu baamu fi waqti ci waxtu wa salaatan julli xay suxaan na fu mu fi gaare mooy fu mu fi feeñe wa kullu ma lépp loo xam ne yuhaadu def na ko baamu fil waqti ci waxtu wa la xayru du caagéenu ci lu dul waxtu wa fa innaha naka moom fadilatun ngëneel la nil tayal na nga am almuraada na mel ga wax ya moom nag mislu nafli kem naafila la laa tuxaadu defu ko baamooti in xuruj waqtiha ndeem génnug waxtoom wa xat omina wóolof na ko yaqinan ci lu wóor nga xoolaat in di def ko ci xuruju ak yomb rek la waaye dañ koy bañ ci naxwu wax lu mel noonu ci gannaaw nag bu ñu nee kuy julli mooy xibla day baamuwaat julli ga dafa am teqale koo xam ne moom am na nu mu daan tegtaloo ba xam ne fii la xibla gi maanaam fii la ñu julli jëm ba mu ko defee bii yoon nag ba julli ba noppi door a seetlu ne ah moom kat ca dëgg-dëgg juumoon na foofa du woon xibla kooku julli ga baax na waaye daañu sopp nag mu baamu julli ga ndem bu fekkoon ne moom waxtu julli daa jot mu gëlëm xamul fenn fu muy julli jëm gisul tam ko ko tegtal fan lay julli jëm ñu ne ko taamal fu la neex rek julli jëm ndax yow amoo pexe mu taamu julli jëm fa ko neex kooku moom duñ ko digal baamu mu des nag muy julli ba ci biir sëlmalagut yëg ne moom kat mooy na xibla foofu am na teqale su fekkee njàccaar la maanaam gumbawut ab gisam dara sikku ca te it dafa moy lu bare bari kooku faawu day dagg tàmbaliwaat julli ga su fekkee nag day gumba nga xam ne daañu ko may ngànt ci ñàkk gaa gis loolu doy na ngànt wala du gumba sax waaye lam mooy bariwut kum doon ci ñooñ ñaar day jublu xibla rek wéy waaye du dagg julli ga kon jàppal ne koo xam ne moom dana gis bu wér waaye nag la mooy xibla tuuti la du dagg te wëlbatiku ndànk rek jublu xibla koo xam ne itam gumba la mu mooy lu bari ak mooy lu néew ñoo ci yemoo du dagg julli ga ndegam yëg na ko rek nañ ko wëlbati mu jëm xibla waaye lam julli woon baax na du ko dagg bu fàttee jublu xibla ba mu sëlmalee nag mu door koo fàttaliku kon julli ga baax na dañuy sopp rek mu baamu ci waxtu wa buñ ne baamu ci waxtu wa nag xamal ne julli ga baaxoon na ndax bu julli ga baaxutoon dañuy wax na baamu faaw waxtu wa jeex bañ a jeex ci yam te it lépp lu ñuy baamuloo ci waxtu ci waxtu wa xasee jàll jeex na du jara baamooti li mu ne julli gu ñuy baamu ci waxtu rek yem ca mook naafila ñoo yemoo baamu ga ngëneel rek la bu waxtu wa jàllee kenn du ko baamooti ne naafila it noonu la mel naafila bu waxtoom xasee jàll kenn du ko fay man nga caa génne rek ñaar rakkay fajar moom rek la ñuy fay ci mboolem xeetu julli nga xam ne duñu farata fay ga sax warut waaye nag mënees na koo fay ndax bañ a ñàkk tuyaaba la dale ci ba jant fenkee ba yëkkatiku lu mat 3 meetar diggante baag tisbaar bu tisbaar jotee rek moom it fay ga yooyu na faslu li ab dog la fi faraidi salaati ci faratay julli haddu faraidi salaati li mu faratay julli yorafu def na ko xam laakin na ma shiyoox waaye sëriñ sa ixtalafoo wóote nañu fii ca limba wa baaduhum lenn ci ñoom dakara tudd na 15 fukk ak juróom faridatan ci ay farata wal baadu ñenn ña tudd 16 fukk ak juróom benn laakin na ma waaye la nga xam ne dakara tudd na ko al axdari yu abdurahman al axdari aati danaa dikkee bi ci moom li yaxfada ngir mu wattu ko asabiyu gone ga daa dugg ci wax faratay julli yi mu ne faratay julli day lim bi lu ràññu ko la lu ñu xam a xam la waaye dañ caa wuute am nañu wax fukk ak juróom am nañu wax fukk ak juróom benn mu ne waaye man nag li al axdari abdurahman andi rek moom laay andi ci
fii Abdurahmaan nag dafa indi foofa fukk ak ñeent rek noonu la ko sëñ bi indee fii nag awwaluha aji jëkk seen niyatuna mooy sunu yéene almuayyanatu jarijuñu ràññeel sumata takbiratuhu topp kabaram ba almubayyanatu badi buñu biral way woowu am na ñaari farata daa wax ne yéene boo njëkk ci faratay julli mën naa wax ci xelam ne yéene naa julli sàngam rek daal di wax allahu akbar sus ca fa saasa mbaa mu wax ci xelam ne yéene naa gii ndegam julli ko daa teew bu waxee ci xelam rek ne yéene naa gii daal di wax allahu akbar rek mu daal di doy taamuñu muy wax yéene ja laata muy tàmbali naa yéene naa tisbaar rawante na mu di ca boole bisbaag taamuwuñ ko lu may nag nga xam ne xelam da jax-jaxi su waxut loola rek di nattali ba xam yéene naam yéenewut loolu doy na sëkk daal mu wax ci xelam ne yéene naa julli sàngam daal di wax rek allahu akbar mu doy sëkk ndax yéene moom mooy doog rek ci def lépp la doog ci def ko rek yéene nga ko daa yomb yomb ba nga xam ne bu ne woon nit bul ko def te fekk mu ànd ak sagoom dana ko jaaxal ndax faaw nit daanaka lu muy def te ànd ak sagoom rek dana ko di yéene yéene ji faaw day ràññiku bu dee tisbaar day yéene tisbaar bu dee takkusaan takkusaan bu dee timis timis bu dee gee bu dee suba suba ràññal yéene ca mënu caa ñàkk teew nag bu ne yéene naa gii rek ci am xelam gii moom teew gam teew mooy tax mu daal di ràññi ko ñaareel ba mooy wax allahu akbar bi mu njëkk a wax ci julli gi xam ne moom dañuy bëgg mu sësaloo yéene ji dana ko wax léegi dañuy lëkkaloo ñoom ñaar allahu akbar bi mu njëkk a wax ci julli gi farata la wa mithluha am ke moom la fatihatun fatiha tumal qiyaamu topp taxaw ga li ajli haatayni ngir yile yaar kama nassa naka yaxale al imaamu ilimaan ba ba tey way wow am na ñetti farata ndax allahu akbar ja boo ko dee wax nga taxaw wax ko daga mën ngaa taxaw taxawaay boobu dafa nekk farata nga xam ne su ma nee taxaw ba noppi nag toog wax allahu akbar jooju julli ga du baax jàng faatiha akub taxawaay mi tam ndegam mën naa taxaw jàng faatiha ga day nekk farata ba muy jàng faatiha ji mu taxawit doon farata nga xam ne julli farata moom bu ca mënee taxaw ba noppi toog du baax faaw rek bu dee kàbbar ak bu dee jàng faatiha lépp day taxaw boo wàññee nag kàbbar bi ak faatiha ji kenn ku ci ne nga boole jóg taxawaayam day nekk ñeent boo ci boole yéene ma nga njëkkoon wax nag muy juróomi farata ngoog kon waaye nag bu ñu nee jàng faatiha farata la bu dee ci yoonu Maalik dañuy wax kay jiite wala muy julli moom dong la jàng faatiha yi nekk farata ci moom waaye bu ko si am ku koy jiite rek ka koy jiite bu jàngee rek jàngaale na ko lay sunna mooy ka koy jiite bu dee wax ca kaw moo xam moom mi ngi koy dégg wala déggu ko danga xam ne ilimaan day biral rek lay sunna mooy moom mu ne pat bañ a wax dara bu ilimaan dee yellu di wax ca suuf nag ñu sopp muy jàng di wax ci suuf ndax am xelam bañ a nekk ci leneen waa adut limal rukkoo an rukkoo suma rafan topp siggi min hu bàyyi koo ci rukkoo was jut te nga sujjóot xalal jabhati ci ab jë war fa te nga siggi min hu ca moom way woowu ëmb na ñeenti farata ndax dane rukkoo farata la rukkoo nag mooy boo sëggee rek ba say téng jege say bëtiwoom rek rukkoo am na waaye dañoo bëgg nag nga jàpp ci bëtiwoom yëpp bu dëgër ba wàññee rukkoo mu ànd juróom yee mu juróom benn nga boole ci siggee ca rukkoo ba
na nga sëggiru ko doo jàll rek sujjóot faaw da ngay siggi googee farata la mu juróom-ñaar sujjóot moo juróom-ñetteelu farata siggee ca sujjóot ba itam mooy juróom-ñeenteelu farata waxut da na nga lim min xaa ca farata ya al i'tidaala yemoo ga wa kasaaniki ni xaddu tuma aninati lim dal ga uxita jàppeef na ko an hum jële ca ñoom al i'tidaal mooy jubug cër yi xocc ak tuma aninatu mooy daluk cër ya ku ci ne mën naa am te moroom ma du am daluk cër yi mooy loo yàkkamti foo toll ci julli gi ne tekk ba cër yi dal booru ko ne tekk lum néew néew ba cër yi dal boo siggee noonu boo sujjootee noonu boo siggee noonu jubug cër yi nag moom liñ gën a feeñe ci booru ko ba siggi ak boo sujjootee ba siggi ak boo toogee di taaya mbaa nga toog diggante ñaari sujjóot ñi boo rukkooyee ba siggi dañoo bëgg nga dellu ba taxaw jonn ba mel ne ba nga sëggagutoon ba sujjóotee itam nga delluwaat ba cër yi melaat na meloon lépp jub xocc mel ne ba nga sëggagutoon sujjóot nga xam ne boo jàppee ci say woom xaw a siggi tuuti rek te delluwaatoo mel na nga meloon daal di gaaw jàllu sujjóot da nga bàyyi farata rawante ne nag na nga sëggi woon rek jàpp ci say woom nga daal di wéy rek sujjóot te siggi woo sax far siggi bi ci boppam day farata waaye nag siggi ba àgg ci cëree jub xocc cër ba del na meloon ba nga sëgg gutoon di sujjóot ak ba nga sëgg gutoon di rukkoo loolu farata la kon na sàmmoonteeg cër yi dal lu mu yàkkamti ne tekk ba cër yi dal di sàmmoonteeg cër yi jub xocc ci bu siggee ci rukkoo ak bu siggee ci sujjóot ak it bu toogee na muy toogee rawante na bu dee bëgg a wax asalaamaaleykum lépp rek ne cër yi jub mel nañ war a mel cër bu ñu nekk fa mu war a nekk boo wàññee jubug cër yi xocc mooy doon fukkil ba boo ci booleen dal ga muy fukk ak benn tartiibu naa ak sunu toftale baynal faraidi diggante farata yi toftale farata yi te mooy tàmbalee yéene ak allahu akbar teg ca fatiha ak ab taxawaayam teg ca rukkoo ak siggi mujje sujjóot ak siggi ca ràkka ba yooyu di def noonu nag ba asalaamaaleykum mujj ca mu tegalee noonu farata la bu doon julli njëkk a jàng fatiha te kàbbaru armal bi julli nga du baax bu doon julli tàmbalee ko asalaamaaleykum du baax faaw mu toftale ràkka bi nam tegaloo yooyu nag ba asalaamaaleykum mujj ca loolu kon mooy fukk ak ñaar asalaamu ak sëlmal ba juloo suhoo akub jataayam moom sëlmal ba min al tàmbalee ci al ilaakum ba ci kum yaa xulaaman yow as ngóor fukkeel ak ñetteel mooy wax ga muy wax asalaamualeykum farata la ba tey toog ga muy toog di wax asalaamaaleykum farata la ba yàkkamti woon ba jóg di dem di wax asalaamaaleykum mbaa mu yàkkamtee tëdd ba tëdd wax asalaamaaleykum julli ga du baax faaw rek li mu ne tàmbalee ci al ba ci kum al ji boo doon bind asalaamu alif ak laam ngay njëkk a bind waaye nag sin soo sa mooy tax doo jàng al salaamu assalaamu ngay jàng doo jàng al salaamu waaye teewul kon diir ba ngay waxee asalaamaaleykum nga toog ko farata la mënta ñàkk fukki yeeg ñeent moom la al axdar yi wàññi sëñ bi itam indee ko nam ko indee wa shartu niyatin sartu bi yéene la dal alaami fa alam ya xiraanuha mooy ak lëkkaloo mëg takbiratal ihraami kàbbaru armal mooy nag boo yéene julli gi dañuy sart mu lëkkaloog wax gi allahu akbar loolu nag bëgguñu ngay jax-jaxi ba defe ne defoo yéene ji boo naree jax-jaxi daal say wax ci sam xel rek ne yéene naa julli sàngam wax ko ci xel mi daal di wax allahu akbar fi saasa ñu sësaloo
jubluwuñu nga jéem leen lëkkale goo xam ne sam xel day jax-jaxi ci def naa lañu ma santoonam déet yéene na maam yéenewuma moom daal bala na ray jafe nag nga jàpp li la waxoon rek wax ci sam xel ne yéene naa julli sàngam dal di wax allahu akbar fa saasay saasa xaddul faraidi li mu faratay intaha jeex na mooy mat na xunaa fii xalaamaa ci kaw li nga xam ne xadd xakaa net li na ko al axdari al xaawi xulaa may aji làq kaweya mbaa nga teqale ne al xaawi kay aji làq al xulaa kaweya ka am ay kawe rek lañ ci jublu dana li mu faratay ni ko Abdurahmaan al axdari andee mi ngi noonu andee naa ko noonu ba mu mat faslul li ab dog la fii sunanihaa ci ay sunna moom julli wal nati nanu dikkee ba'daha ci gannaaw farataya bi addi sunani ci limub sunna ya wa bil fadaili ak ci nganeel ya bi nazamin ci aw way xasanin wu di aj rafet min ha bokk na ci sunna ya al iqaamatu liqaam wa suuratun aku saar talat woo topp na fatihatan fatiha maa qiyaamin ànd akub taxawaay xadd sabata bopp sax na mu ne gannaaw bi ñu indee farata yi ba noppi kon nan indi sunna yi bu sunna yi jeexee nu teg ca ngëneel ya dafa jëkk a tudd liqaam sunna la boo xam ne moo gën a dëgër sax noddu teg ca saar bi ngay jàng ci gannaaw fatiha ci ràkka bu jëkk ak ràkkab ñaareel ci mboolem julli farata yi ràkk bu jëkk baag bu ñaareel ba gannaaw fatiha ja dañ cay teg saar jàng saar woowee nag sunna la nga boole ca nag taxawaayu saar wa jàng saar wa day sunna ba nga koy jàng itam nga taxaw di sunna wasirra yalu wal jahar ak biral xuddahoo nanga ko limaale kazaaka naka noone wa sami allahu liman xamidahu ak wax ne sami a dégg na allahu yàlla liman ñeel ka nga xam ne xamidahu sant na ko daa wax ne fu ñu la dégale wax ci suuf nga wax ca suuf fu ñu la dégale biral wax ca kaw nga wax ca kaw lu ci nekk sunna la fañ digle yàllu mooy boo julli tisbaar ak boo julli takkusaan ak ràkk ba mujj ca timis ak ñaar ràkk ña mujj ca gee fañ diglee biral mooy ñaar ràkkay suba ak ñaar ràkkay ajuma ak ñaar ràkk ñu njëkk ca timis ak ñaar ràkk ñu njëkk ca gee ba tey boo dee julli yow dong wala ngay jiite boo rukkooyee ba siggee ca rukkoo ba sunna la nga wax samihallahu liman hamida fa kullu takbirin bépp kàbbar siwaama ndare ba nga xam ne xut ji ma jiitaleef na ko fa sunnatun sunna la xalat tifaaxil xulamaa ci dëppook way xam ña mu ne nag allahu akbar yi ñuy wax ci julli boo xasee weesu ba ci jëkk rek ci des yëpp sunna lañu allahu akbar ba ngay njëkk wax moom dañoo waxoon ne farata la ñu koy tudde kàbbaru xarmal waaye bu bokkut ak moom rek ci yi ngay wax ci julli gi yëpp sunna lañu waxaaga saa ni ki nii at tashahudaani yaari taaye wal juluus ak jataay ba ilab ti dat taxliili ba ca tàmbalik sëlmalu yewee ko xaala wax na ko ar raisu kilifa ga julli goo xam du suba rek dana am ñaari taaya suba nag moom fekkee kenn rawu la ca benn taay lay am waaye gu bokkut ak moom lu néew néew mu am ñaari taaya buñ la ca rawee sax mën naa am nga taaye lu ëpp yaari taaye ba ci ñeenti taaye jàppal nag ne taaye bu mu ca mën doon rek sunna la moo xam taaye bu njëkk bee moo xam bu ñaareel bee boo demee nag ba ci jataay ba nga xam ne ca ngay sëlmale moom yent dafay tase yu bokkul àtte ndax jëmmi taaye ji day doon sunna ab jataayam nekk sunna da nga cay teg nag ne julli ci yonante bi jataay ji nga nar a sëlmale sunna la ab jataayam itam sunna la ñaan ba la ngaa sëlmal la ngay ñaan boo ko mënee wax ci arab duñu taamu nga wax ko ci weneen langue waaye su fekkee li nga bëgg a ñaan yàlla mënu ko wax ci arab mën nga ko wax ci langue wa nga mën ñaan googu lu ñu sopp la ab jataayam ba tey lu ñu sopp la ak nag wax nga asalaamaaleykum te ne woon farata la
ak jotaayam itam mooy diir ba ngay waxe asalaamaaleykum moom itam farata la nga xam ne kon yéen da ngi tase foofu yoo xam ne leen lu ci nekk moo ko jotaayam ñooy bokk benn àtte lu mu doon rek ci àtte jotaayam loolu lay doon. taqdimuna sunu jiital fatihatan fatiha xaalu suwari ca saar ya yoon rafu def na ko xam sunnatan muy sunna la daa ahli nazari fañoñ settantal xam-xam nga njëkk a jàng fatiha door caa teg nag saar wa sunna la boo njëkkoon a jàng saar wi door a jàng fatiha da nga bàyyi sunna. taslimatun aku sëlmal taaniyatun bu di aji ñaareel lil muqtadi ñeel aji roy xalaa imaamihi ca ilimaanam ja sit na nga dolli ishaaratan junju ba tey bu amee ku lay jiite boo sëlmalee ba wax asalaamaaleykum bi nga xamee ne mooy farata nga waxaat nag beneen ndànk jëmale ci moom mooy nga delloo sa ilimaan sëlmal wax asalaamaaleykum yelu ko jëmale ko ci moom mën ngaa junjëg sa bopp jëm ci sa një doonte sax fa nga toog tolloowut ak moom ni ki yaa mujj ca sàppe sa te moom mu nga ca digg ba du tee rek mën ngaa junjëg sa bopp wax asalaamaaleykum ndànk jëmale ca moom muy sëlmal bi nga koy delloo moom sa ilimaan sëlmal boobu sunna la. wa misluha am kemam la thaalisatun sëlmalu ñetteel loxoo ñeel maa moom xalaaman ca ka nga xam ne kaana nekkoon na fi yasaari yi ci ab càmmooñam faq fu na nga xañtu mooy na nga topp almala mbooloo ma. ba tey bu fekkee na ngeen tooge woon di julli am na ku la féete ci càmmooñ te doon sa ilimaan da ngeen bokkoon rek rang ci rang bi di julli kookee la féete càmmooñ sunna la boo waxee asalaamaaleykum mi farata nga waxaat asalaamaaleykum ndànk jëme ci sa ilimaan nga wëlbatiku nag moom ci sa càmmooñ wax ko ndànk asalaamaaleykum ba tey sunna la. day fekk nag ci la féete càmmooñ am ci julli ga lu ma tub ràkka su fekkee kenn féete wala càmmooñ mbaa ka la féete càmmooñ lam fekk ci julli ga matul benn ràkka kon doo ko delloo sëlmal. kon jàppal ne delloo sëlmal ka la féete càmmooñ ci kaw noonu ñu ko waxee sunna la. waxudda na nga limaale min sunna ni haaj sunnee julli yaa saaxibi yow sama àndaale aljahra biral ga aydan ba tey bi salaami ci sëlmal ba alwaajibi ba di aji war waxaaga saa ni ki nii salaatuna sunug julli ala rasuli ci yonante ba salla yàlla na dolli tedd nga alayhi ci moom man yàlla ma nga xam ne ata may na la ñel ko alwusoola àgg xaneetu jublu naa fi tashahudi ci taaya ja al axiri ja aju mujj wa sajdatul an fi ak sujootu bakkan xalal mashhuri ci lañu siiwe wal kafi ak téng war rukbati ak batiwoom atrafil qadami ak cati ndëggu la. bokk na ci sunne julli yi asalaamaaleykum bi nga xam ne mooy farata nga wax ko ca kaw te bañ koo déey nga xumbal ko ca na nga koy waxe sunna la. ba tey taay ja nga xam ne ci ngay sëlmale nga julli ci yonante bi bala ngaa sëlmal sunna la. taay joo xam ne doo ca sëlmal moom da nga yem ci fa taay yem rek. waaye nag bañu ne sujjóot farata la itam sujjóot ak jëba moo nekk farata waaye sujjóot ak bakkan ak dëpp say téng mu tolloog say nopp ak sukk say bëtiwoom ca ba ngay sujjóot ak sa cati baaraami ndëggu samp jëm suuf nga boole yooyu yépp noonu ca sujjóot ba sunna la. sujjóot ak bakkan bi say téng nga rëppeel ko mu tolloog say nopp duñ bëgg nga bàyyi say loxo ca gannaaw li gannaaw duñ bëgg itam mu jiitu lool lool da ngay rëppeeli say loxo na tolloog say nopp rek. bu ko defee nag nga sukk say bëtiwoom cati baaraam ndëggu itam samp jëm suuf nga boole yooyu daal ca ba ngay sujjóot sunna la. wa sutratun ak sattir li xëyri ma moomin ñeel kudul ma moom ya ummu kook dana jublu ani dana jublu bi ci moom alfadda kenn maxal imaam yi ànd ak ilimaan maxal imaam
aqalluha gën jaa néewam dur yi xameef na ko la dal alaami fa xalam ya xalam ci cosaan day fi aw doj dañ ci jublu nag boroom xam-xam yu siiw yu mag ya moxi lazu rumxil hoodi mooy talaayu xeej bant mbaa nga ne rëyaayu xeeju bant ma tooli diraahi ànd ak guddaayu xasab xayru mu waswisin te du aji jax-jaxee xel mu daaman mbir mu lu ñu saxal daanaqaa tey boroomuk set xi na nga wattu xi dañ ko def ndax taxawee ci way wi rek kenn rek kuy julli wala ilimaan jee jiite bu ragalee ne balaa sëlmal am korom bu ci kanamam kon sunna la muut satir sunna la satir nag mooy loo xam ne daal lu mu gàtt-gàtt dana guddee ne xasab lu mu sew-sew dijj ne ab xeej mbaa nga ne dijj ne yat wu dijj nga samp ko fi sa kanam mbaa nga tëral ko lu ci nekk baax na dañuy sart itam nag bu mu nekk luy jax-jaxee sam xel na ne teg bañ di yëngatu te na set bañ amee seen sobe bu fekkee nag fa ngay jullee regaloo kenn romb fa moom du aajowoo nga di ko wut waaye boo jàppee ne mën naa bala ngaa sëlmal am ko romb fi sa kanam sund la nga wut sattir soosu mën ngaa fekk nag garab rek nga taxaw tolloog moom def ko sattir mbaa sa oto bi nga gaaree sax ndegam yaa ko gaare yow mën nga koo def sattir moom daal mën ngaa fekk bant buñ tëral rek te matale sart ya nga def ko sattir dañu bañ nga defee ne faaw yaa ko wut def ko fi sa kanam nag fekk na lépp lu mat sattir rek mën nga koo fekk fa ko yàlla bàyyi nga taxaw mu nekk sa kanam nga def ko sattir ni ki bu dee ci jàkka ji kenn ya nga xam ne mooy nekk ca biir mën ngaa taxaw kenn li nekk ci sa kanam nga def ko sa sattir nga xam ne kenn romb sa digganteeg kenn la faslu li ab dog la fii fadailiha ci ay ngëneelam moom julli wa in tasal ndeem da nga laaj xan jumlatil fadaili walis mboolem ngëneel ya faxaka jàppal xaddaha seen bu lim xanaa fii yaa saa i lii yow sama aji laaj daa bëgg a tàbbi ci wax ngëneeli julli yi mu ne la su fekkee ñoom nga soxla déglul ma waxal la leen rafon li ya day ni yëkkati yaari loxo ya xadwa udnayka ba mu tolloo sa ñaari nopp la daa takbiratul ihraami fa kaabaru armal xadd ba daa feeñ na min ha bokk ca ngëneel ya ngëneel bi mu njëkk wax mooy boo dee julli bay wax allahu akbar ba nga xamee ne moo ci njëkk nga yëkkati say loxo ba mu tolloog say nopp am na ñuy wax ba mu tolloog say mbagg mbaa diggante mbagg yeeg nopp yi waaye fii moom ba mu tolloog sa ñaari nopp la wax yëkkati loxo yooyu ngëneel la boo kaabaroon rek te yëkkati woo loxo yi itam du tee mu baax walhamdu ak wax rabbana walakal hamdu baxda rafi ci gannaaw siggi min rukkoo hin bàyyi ko ci ab rukkoo lil fas di ñeel kenn wal ma moomi ak ma moom dil xudooxi kadi boroomuk toroxlu gannaaw boo siggee ci rukkoo ba te fekk ngay julli yow dong daañu sopp gannaaw ba nga waxee samiha allahu liman hamida nga xam ne moom sunna la nga wax rabbana walakal hamdu mbaa nga ne allahumma rabbana walakal hamdu loolu na mën naa mu bett la maanaam nga jàpp ne boo dee julli yow dong doo wax rabbana walakal hamdu kay boo dee julli yow dong boo siggee ci rukkoo ba def sunna samiha allahu liman hamida dañu sopp nga tegaat ca wax allahumma rabbana walakal hamdu mbaa rabbana walakal hamdu maamu mooy koo xam ne am na ku koy jiite kay jiite mooy wax samiha allahu liman hamida ba mu siggee ca rukkoo ba ka ànd ak moom nag mu di ko jiite muy maamoom kookaay wax rabbana walakal hamdu maamoom moomu mu wax rabbana walakal hamdu ngëneel la ci julli wa hakaza niki nii at ta'miinu wax amiin aydan ba tey lahuma ñeel leen ñoom ñaar fi sirri ci yelu aw fil jahri wala ci biral
indal ulama ifo way xam ña amal imam dal iliman fa yaquluha dana ko wax la dal israri fa yaluga faqad dong bila ijharin ci ludul biral ku jang fatiha bam jeex tek ci amin ngeenel la su fekkee ne moom dong mooy julli moo xam day yelu moo xam day biral waaye moom rek ànd moom ngëneel la bu jàngee fatiha ba mu jeex mu teg ci amin amin mooy yàlla yàlla na nga nangu ñaan su dee jiite nag moom bu dee ci yoonu Malik taamuñ muy jiite di biral wa muxti ul xiblati aji mooy